bismillah asalaamaaleykum ñaanal na leen jàmm. lii ni xawet def tomb yu weex mooy li ngay séen ak li nga séenut, muy màndargal ay jant yu du jeex ak ay galaxie muy ay kàmbaar yoo xam ne àgg na ci ay milliards lenn la ci la bët mën a àgg, la ca des bët jutu fa. waaye xandaalu gi wëndeelu gi lépp day xew ci biir lu ñu tudde noste gent, waaye ci biir lu ñu tudde ak kàmbaar. ci biir kàmbaar gi ci la jant yi di doxantu, maanaam di wër, waaye ñoom jant yooyu bu ñuy doxantu ñu ànd ak ay déele yi leen di wër. biir nag noste jant yi bu leen dee wàññi dañuy nekk ay milliards waaye ci biir noste jant yi ay milliards kàmbaar mooy nekk ci biir espace bi. waaye ci biir espace bi li ñu tudde vide muy lu dara nekkul mu ëpp fuufi ndolleen li nga xam ni ci la dara nekk. kon lii lañu leen bëgg indil ay firi fàcce. ngir mbir mi gën a leer ci sa bopp da ngay xool nataal bi ci sa kanam. niki ngay seen nii la jant bi di def ci biir ngel mi te muy bayalu kaw bi muy li ñu tudde l'espace, waaye niki nii la ko yeneen déele yi di wëre muy li ñuy wax planète ci français. ñoom ñëpp nag bu ñu àndee nii lañu kambambaloo ci biir kàmbaar muy li ñu tudde galaxie, bés di tudde la voie lactée, ñu koy tudde xàllu ndiggale wi ci wolof. lu ni yàngaaral kenn xamul fu mu yem ku dul borom bi ko sàkk. loolu mooy li nga xam ni mooy li la tiim te suuf sii ngi dundi ci kawam nekk ci biir loola mooy jaww. lii ngay seen ci kaw dinañ ci def aw wëppawu boppam nga gis ko mu ne liru asamaan. xëy na moom la ñuy mën a tudde asamaan, waaye du lu ñu mën a teg loxo. moo ngi mel ni lii ngay gis nii ci sa kanam mënu koo jàpp, mënu koo laal, maanaam jaww ju kese la. boo nu toppee nag ci suñu càllale gii di xalam dana gën a leer ci sa bopp. li ngay xam mooy jaww maanaam daa nekk lu ni faaj, lu kenn mënula daytal ku dul boroomam. te li muy rëy li biddiw yi di bari lépp ak jant yi ak liy leeral dañu naan la li ci di leer bu ñu ko doon natt moo ngi tolloo ak 4% dong. waaye bu ñu jëlee li nga xam ne ay jëmmat la yoo xam ni ceeñeer mën naa tegi seen kaw, waaye ceeñeer àggul fa, ñoom dañuy wax ni moo ngi nekk 36%, ñu di ko tudde matière sombre wala matière noire. bu dee nag li nga xam ni espace la bu ni fayaax ni fayang, dañu koy gam-gamle ci li des ci pourcentage yooyu. loolu nag di la xamal ni kon mooy jëmmi l'univers kenn mënu ko daytalal, kenn xamul fu mu yem, ëlëm na bépp doomu aadama. jumtukaay bi nga xam ne nag moom la gaañi du lu ñu too te xoolee ci kaw mooy télescope, waaye dañu ko moderniser ndax bi ñu ci mujj def ci 2010 wax nañ ni diamètre bi àgg na ci 10 mètres, waaye bu mujj bi dernière génération mooy bu James Webb di ko tudde télescope di James Webb, nga xam ni bu xarala la ba ca dayo ba di mën di dog ay distance yu kenn mënula estimer. li nga xam ni moo nekk ci ay kàmbaar ci jaww ji ñu di ko tuddee ay galaxie, ñu wax ni li ñuy ci mën a gun a gam-gam ci lu ñu mën a gis luy gam-gam la ci fukki kàmbaar. waaye kenn mënul ni la fii la espace yam, muy l'espace vide, muy jaww ji nga xam ne dara nekku fa te nekk nag lu ni tëruus lëndëm këris. waaye sunu bët yi li mu mën a gis dafa soriwut, daa gàtt lool ab gis-gis, ndax fu ceeñeer àggut. ginnaaw sunu jant bii nag jant bi ëpp lu ñuy gisaat mooy bi ñu tudde Sirius, te mooy biddiw bi ñu tudde biddiwu njël, te ñu koy gis lu ci bare bari waxtu fajar di jot. mu nekk benn biddiw boo xam ni ginnaaw sunu jant bii moo gën a jige. am na itam yeneeni biddiw yoo xam ni ñoo ci topp, te muy Pollux ak Arcturus, yoo xam ni ñoom la ñuy gën a gisaat mooy yi nga xam ne ñooy féete ci wàllu càmmoñ wala mani wàllu ndeyjoor. nit ñi nag nii la ñuy nekk ci kaw suuf ni jodd taxaw àdd ak moom di wëngër bi ko. kon fii la ñuy yamale ak yéen wëppaw wi, bu ëllëgee ñu leeral leen ni nga xam ni noonu la yeneen déele yi di àndee ak jant bi di wër suuf si ak détails yi nga xam ne moo ci aju ñeel astronomie. kon boo ñu bëggee dàkk dang nuy xaar ci sunu dal bii di Xalam TV.